waaye du tëb tëb bind kooka dafay tëb bind raas ba mu war a jóge moo tax mu tàmbalee ko ci aadam moo tax ku weex bu xasee ku ñuul dafa dof moo tax ku ni man géwél laa te di ko tiitaroo walla ku ni géer laa te di ko tiitaroo dafa caaxaan parce que aadam benn rekk la woon aadama bu ñuul amul aadama bu weex amul aadama géwél amul aadama géer amul benn aadam moo am moo jur ñépp di ca dem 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 ba ni yonent bi juddoo te lool rekk la moo waral coow li ngay dégg yépp mooy bu fi yonent bi juddoo léegi nag juddu na pexe amatul xeexkat yawan ca kaw asamaan yépp collaboré ak xeexkat yi ci kaw suuf ni bu ñu ko may fu mu dëgg tànkam moo tax ku bëgg lu baax te ni doo sonn danga nax sa bopp yàlla itam boo ko dee ñaan te mu gis ni yitte taxawaay nekkul ci yow du la may dara ndax principe ba mooy boo ko dee ñaan na ànd ak taxawaay waaye di ñaan rekk na waaja doon ñaan junni yàlla may ma junni yàlla may ma junni ñetti fan yàlla ca biir néeg bi di ñaan junni ndax goro yaa ko laaj junni ne ko boo ko indiwul doo jot ci sa jabar de laaj gis mag mu baax wax ko mu ne ko yàlla ku ko ñaan mu may la tax mu dem ñetti fan mu tëju ko yàlla may ma junni yàlla may ma junni yàlla may ma junni ñetti fan yi mat am kenn joxu ko junni mu génn ma nga xund ba ma ngay xul rek noon sonn naa ñetti fan yi lëm di ko ñaan junni benn junni te junni yi ci àdduna yépp moo ko moom dem ba ci taatu garab mu ni moo yàlla te nga daaneel garab gi ci sama kaw garab ga sëgg wut si ko rek mu fëx dem ba sore taxaw gis garab gi daanu mu ni gis ngeen daf ma naroon a rey ne rey rek la bëggoon ci man xaw ma lu mu mokkalul waaye du rey ma ngay xur rek di dem di dem di dem di dem ba dajeeg benn charrette dugg ci ñëw ba ci wetu yaraax gis fa benn cousin bi gis ko muy waxtu mu ni ko mu yow lu la dal léegi wuyuwu ko sax mu ni ko teen mu wuyu man xam nga ni man dama tayal te tubaab bële daf ma jox liggéey te ni bu sottee mu jox ma ñetti junni bu ko defee ma jox la junni ak juróomi téeméer mu mel ni loolu lan la lim ko wax lan la mu répété ko mu soog a wëlbati ko jublu penku ni allah akbar waaw léegi yàlla dikk na
wante ñaan bu àndul ak taxawaay du nangu mukk kooku bokkul ci principe am moo tax dangay ñaan te taxaw dangay ñaan te taxaw dangay ñaan te taxaw fii pour coono rekk la waaw fii pour coono rekk la moo tax am na ñiy bind di wax ni yonent bi sax daf daan dox doxinu picc te fekk loolu amul wante seen xërte moo tax ñu bindee noonu waaye loo xër-xër fa yàlla yem booya boo yem fa rek waaw waaye boo joxee yonent bi lu ëpp li ko yàlla jox yàlla xare ak yow ndax sant la ko daawul dox doxinu picc dafa daan dox doxinu sportif moo tax doxinu cëriñ doxul moo taxoon Omar ibnul Xattaab daan taxaw ci buntu jàkka ja amee karawaasam ku génn di dox doxinu cëriñ rekk karawaas ba dal bëgg ñépp di dox doxinu yonent bi te mooy doxinu sportif waaye dañu mujj ni ko yow it àdduna du noonu ndax violence physique la ko bëggoon a faje te boobu it baaxul waaye mujj na kenn ku nekk di jéem doxinam ndax li ñu ko tudde citoyen universel le seul kii waay waaw bu ko defee nag Sidna Omar ak xërteem bu sañoon jullit bu nekk citoyen universel te loolu mënul nekk yàlla li mu gën a bëgg la lay sant ba noppi gàllankoor yang cay amit moo koy def yoonam li mu gën a bëgg la lay sant wante gàllankoor ya nga cay am moo koy def moo tax mu ni yonent bi na nga muslu min sharri ma xalaq ni ko ndax lu ma bind dana dégager yiw dana dégager musiba te noonu la ma neexe lu ci nit ak man kenn amu ci pexe min sharri ma xalaq la wax de moo tax di muslu baax na de waaw dañu wax ni baatu bismillah ku mu musalul leneen du la musal booy jóg ni bismillah booy toog ni bismillah booy lekk ni bismillah booy naan ni bismillah bu la musalul loo jàngati du la musal ba daal lu mat a bàyyi xel la waaye ba tey rek wax na ko yi mat a muslu min sharri ma xalaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqab